salaamaaleykum yéen a ngi ak Sall bu seen émission Femme fi ak feneen laaxu bisaab lañ leen indil tey am ñu koy woowee laaxu caaxaan ñeneen ñi naan ngurbaan gis ngeen ko suñu kilo yàpp la ñu jël bit laxas teg ko bàyyi mu bax rek ñu daal di ñëw def suñu tuufa yoxos ak crevette yéet ak géej comme ni ngeen koy gisee noonu yépp ngi ma bindal leen tomate fraîche ñu jàmb ko ba mu fatata rek def ko ci def ci tuuti tamaate loxati gis nga ko noonu daal di tëj bàyyi mu bax ñu dem ñëw gis nga ko noonu mu bax bu ko defee damay ñëw jël rek sama 500 grammes de noflaay daal di ko cay sànni dañuy teel a def noflaay bi gis nga dafa yépp dafa bax rek ba ma def ingrédients yi ma def ko comme que ndawalu xar laa yoroon dafa gaaw a ñor damaa def lépp ñu judduwaale départ ndoo bu ko defee ñoom ñëpp ñooy ñorandoo gis nga ko mu bax noonu ma daal di ñëw dëbb sama nokkos bu fattat rek daal di ko koy sànnal moom laa leen bindal noonu élément nokkos yi bu ko defee gis ngeen ko noonu ñu daal di yëngal dem ñëw ma laal tuuti poudre crevette poudre crevette bu neex la sax ñu daal di ñëw tëjaat bàyyi mu ñor ñu dem ñëw gis nga ko suñu yëpp mi ngi commencé di ñor voilà ndawal baa ngi commencé di ñor ma daal di jël bisaab bu bëggëj ak bisaab bu doom bu tooy bi daal di ko cay sànni laaxu bisaab lañu wax mënta ñàkk ku amul bii tam mën nga jël bisaab bu wow defaale ko sa nokkos dëbbaale ko sàjji ko rek daal di ko cay sànni day neex ba bëgg dee gis nga ko ma daal di laal som keccax keccax bi bu la neexee mën ngeen ko xaaj nokkos genn wàll bi du ko yàq bu ko defee gis ngeen ko noonu ñu daal di yëngal amalgame gis nga ko daal di bàyyi nag mu ñor ñu ñëwaat voilà ngeen ko boo ko tëjee dem ñëw nga gis ni que ni suñu gerte commencé na di ñor suñu ndawal ñor na parce que gis nga ko mi ngi commencé di xel li mooy gerte bi ñor na ñu jël suñu sànqal bi nga xam laata ñoo commencé togg lañ ko xooj bu yàgg c'est important ñu xooj ko sebet ko ba mu set yàgg ko soog a ñëw nag def ko ci suñu cin yëngal su sànqal bi bëree torop day naqaaral donc il faut que ñu maîtriser sànqal biñ ciy def lu yem lañ ciy sóor bu ko defee nga daal di ñëw teg sa ñaari kaani xeeñ daal di cay sànni som daqaar tëj dem ñëw gis nga ko à feu doux gis nga ko noonu suñu laaxu bisaab ba ngay xelli ñu daal di yëngal du dar nag ndax dañoo wàññi gaz bi gis nga ko noonu daal di ñëw gis ni que ni suñu kaani ñor na lu may def tout simplement mooy seppi ko ber ko balaa muy ñor xomm di toj ci sama laaxu bisaab di ko yàq ba ma ko seppee teg ko ne gis nga ko noonu daal di tëjaat sama laaxu bisaab tuuti bàyyi ko moom mu gën a continuer nu ñor cëlal nii nag nga koy def sa sànqal ndànk day ñor xomm gis nga ko noonu voilà suñu laaxu bisaab ci stade bi ñor na gis nga ko nii voilà jëng na muy tuqee dañuy daal di ñëw nag laal tuuti vinaigre mënu cee ñàkk daal di ciy laalaale tuuti citron mu neex nga sànni ci bekk suukar mais gis nga bu ko defee boo yëngalee mu ñor nga daal di ñëw nag yekk sa laaxu bisaab suñu laaxu bisaab pare na muy laaxu bisaab neex gi mu neex mënuma leen koo expliquer c'était trop bon mu baax ci tooy baax ci yaram neex la def bay bëgg a dee gis ngeen ko lii lañ leen indiloon tey j'espère que lañ leen indil neex na leen bu leen fàtte saa su ne di abonné di aimer di partager vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît mais remercier bu baax a baax Gaty Mbengue bi nga xamante ni bii saa su ne moom mooy def mise en place yi pour faciliter tournage yi lii lañ leen indiloon tey yow laa ko tibbal ak Aïda nag waaw kañ mi ngi noonu